waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di suñu mbokk internet yu ñuy suivre dañuy bàyyi xel saa su nekk mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bu mag bi xam mooy Dakar People comme ni ñu koy defee spécial lamb tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Grand Yoff toog ak un grand champion muy Zarko ku ne Zarko xam ne bis bu am solo lay waaj moom ak ki nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw ginnaaw bi mu génne ci Diène Kairé Zar nag xam naa dafa bëgg a jeexal xale yi nokkatu xale yi waaye na jël na xale boo xamante ne xale bu saf yaakaaru géej waaye muy Niang bu Ndaw tey nañ fekk nañ ko fi nga xamante ni mooy Grand Yoff muy entraîné dañ koy jox Aïcha mu nuyu après ñëwee li nga xamante ni mooy waxtaan bi Zarko nuyu naa. ñu ngi lay fay di sant yàlla di nuyu suñu mbokku Haalpulaar yëpp onon bandiraɓe Haalpulaar on jarama Allah jarama min tiimi no feewi en heeɓi combat oɗo dimanche ñagane men Allah dokka men victoire belɗo e dow cukalel ngel di encouragé suñu lion yi xamante ni perte nañ match bii nii xam nga di leen wax ne xam nga dañu gën a gëm yàlla rek xam ni sport moo demee noonu c'est la loi du sport gagné wala perte wala match nul moo ci am te daan nañ gagné ñeneen comprendre nga ñoom ñuy dem di ñibbi donc ñun tamit gagné nañ ñu nañ ko nangu ak philosophe rek préparé waat mondial baa ngi ñëw léegi ñun ba ñuy dee dañ leen di topp dañ leen di gagné 100 000 fois dañ leen di faral parce que suñu deret lañu comprendre nga di leen encouragé waat rek di féliciter aussi ivoiriens yi di leen ne xam nga bonne continuation comprendre nga di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff di leen nuyu mënuma leen fay quoi boo gisee xale yi taxaw ni xam nga ñoom ñoo gën a tax sax mun naa ni ñoom ñoo gën a tax Zarko delluwaat ci làmb parce que ñoom biñ seen génération dégg guñ turu Grand Yoff ci dara ci làmb ci loo xamante ni da leen di avancé loo donc ñun yàlla may ñu xam nga ñu mën leen jëmmal mën leen yóbbu fi nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko ñu ñëw di leen jëmal moo tax xale yi mel nii ak man quoi di kontaan ci zone 7B di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn surtout écurie bi mbër yi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu staff bi di nuyu xam nga dirigeants yi nga xamante ni ñu ngi ci biir écurie bi ñëpp di nuyu toutes les autorités de Grand Yoff aussi. slogan bi mooy bu ko laajteeti Zarko bëre rek lay def loolu. non loolu dafa leer yow tamit loolu bi di la fanaan. non ñun sax man sax waa ji sax foowul. billaay wallaay foo indiwuñu billaay waa ji foowul. wallaay lazim te xam rek xale boo koy dig da nga koy dig looy def. parce que xale day màgg te du gaaw fàtte. moo tax xam nga di sàkku si ñoom ñaan rek di leen wax ne ñu ñaanal fi ñu jëm xam nga ragaluñ ko te ñeme nañ ko donc amul leen luñ ciy xalaat quoi. Zarko nga jóge ci Diène Kairé jëloon ñaari avance bëre benn bi daan ko nga war a ñëwaat ci beneen bi muy sa digganteeg Niang bu Ndaw choix bi pourquoi nga jël Niang bu Ndaw. waaw mais xam nga quoi qu'on puisse dire tamit bu fekkente ni yow bëgg nga yàgg ci làmb bëgg nga liggéey loo xamante ne nit musu ko def. man ñëw ma ci làmb rek pour jël roi des arènes rek après jeex na man dama bëgg daan ñëpp ba pare dama bëgg daan ñëpp benn par benn yaa xam te wu ma ñëpp xaj nañ ci. parce que maanaam yàlla dimbali nañu ba may nañu wér ak wérle xam nga may ñu cër yu mat sëkk xam nga may ñu xel may ñu tamit ci wér donc pourquoi pas ñu war a yaa xam te suñu àddina. ñu jël suñu temps essayer benn par benn di yëg ba egg fu ñoo xamante ni foofu la ñu yàlla yemloo ñun nag suñu objectif mooy roi des arènes mais yàqamtiwuñu nag quoi te duñu forcer benn mbër tamit mais mbër bu ñu jox bu ñu fayee lu ko jar dañuy bëri ak yow parce que ay responsable lañu ay père de famille lañu comprendre nga te Grand Yoff dafa bëri ñoo xamante ni dañu yaakaar ci Zarko bëri nañu Zarko di dimbali donc pourquoi may toog di xaar keneen wala mbër boo xamante ni yaa ngi ci contrat non aw ma jot boobu sax. xam nga xale bi nga jël Niang waaw man cette question man je vais lui reposer cette question mais moom est-ce que xam na Zarko mais man xam naa ko bu baax. xam naa ko ci bëre. ak ci sport xam naa ko bu baax. Niang bu Ndaw dañ ko gis keroog sa signature contrat bi ngeen def. day coos tànk bi jotul capp soos la.
soos la waaw. lu gën a capp soos la. tànk yi cër yi matul. yow xanaa gisoo ñaam bu baax. day coos buy demee góos yi daanu. bu demee gauche. day daanu. yow nag Zarko bëree googu booy bi naan bu jëm. ba pare xam ko looloo ma jaaxal man. noo ko xamee yow. dama ko seetaan dama ko gis observé ko. mais gis ko rek tax na nga xam ko. yee. mais jàppanteegu leen de. ah mais garaaw kooku gën a yambar lay jàppanteel la dëgër. ku gën a lan. ku gën a yambar lay jàppanteel la dëgër. gis nga li nga Lac de Guiers di teg. moo gis nga li ma Modou Lo di teg. waaw roi des arènes moom kum teg nga teg. te tamit yow tamit sama leer naa mooy roi des arènes. mbër du ma jaaxal. mais li ñu gis seen signature yi ngeen def yëpp dafa la humilier da nga daan ñëw di humilier booy mais dafa ñëw humilier. non ne la du ma la may dara. non man góor mënu ma humilier non. mais booy bi ñeme na la de. waaw mais c'est parce que man loolu laa bëggoon man li ma bëggoon laa am ma bëggoon mu ñeme ma. parce que ñi ma booy yi ma daan yëpp dañ ne dañ ma ragal. dañ la ragal waaw comme am nga ku la ñeme kay ça fait l'occasion. mais booy yi la daan dañ la ragal da nga leen doon ñi ma daan waxuma ñi ma daan man de. booy yi ma daan. dañ laa ragaloon. waaw mais da nga leen doon napp moo tax mais booy bi bokk si. non mais kii gën a neex a napp ndax moom caaro yi la dëkk te caaro yi gën a jege géej gi. ñoo xam ne jën dañu bëgg jën dañuy neex a napp. non dafa leer. ah waaw yow. mais signature la signature yow xam déggoo ma la man su ma stressé dëgg sama signature ak mbay guy gi laay seetaan. kon booy seen wax miis naa ko. man déggoo lu mu la wax man bu doon fecc comme ni ñuy doon def sànq. du ma dem parce que mënu ma ko. man xeexkat laa non man dama xam sama bopp bu doon xeex kese mooy bëre mooy làmb man du ma bokk du ma doon mbër mais man xeexkat laa man xeex laa xam. mais côté bëre bi. non bëre kay xeex kay mooy bëre lépp xeex ça veut tout dire. mais dañu gis sa adversaire daf la ñeme sànq maa ngi la koy wax gis nañ keroog bi ngeen taxawee loo wax mu gën laa joxar bi wax. Zarko boo ko ñemee rek caméra yee taax lamp yee taax. ñeme daa weesu caméra yi. non déggoo ma de boo ko ñemee rek man moo tax déggoo ma de. caméra yi taax. voilà mais ci biir géew bi. non li nga waxoon yëpp di nga ko génnee. li mu waxoon yëpp dina weddi boobu maa waxoon waxet kay dina ko wax. yéen 20h 21h. sama kër ngeen di njëkkante. incha allah. 20h 21h. sama kër ngeen di njëkkante. foo teg li nga wax ni ah ci bëre xanaa. ci bëre ba dàq booy bi bëre. fuuf déggoo ma la papa maa ko dàq bëre. papa ñaabu ndaw. waaw Lac de Guiers. ok Lac de Guiers de. waaw mooy papam te man ci moom laa jëm. mais xale bi baaraas la de bala ngaa jëm. waaw yow déggoo ma la man làmb yi ma doon bëree yëpp neexul bi mooy sama làmb man. moo tax ñu ñëw ci ak xamoon. waaw yaa ma gën a xam. mais Zarko dañu gis nga jël combat bi téye ko Zarko téye combat bi dayo adversaire bi moo toll noonu wala. non bunt bi muy ubbi la. bunt bi la quoi. bunt bi ñu war a jàll la. parce que tutiloom daf ñuy jël par force bu ñu ko noxee. loolu la tax par force. mais est-ce que nox bi nga wax ni dana yomb. moo xaa arbitre di siffler man déggoo ma ne la yow man njaago laa man prix laay bañ a dégg prix xeex leen laay man bu ma déggee loolu rek jeex na naa dégg prix arbitre ne yow am nga Zarko am nga droit léegi dóor ñaa bu ndaw te kenn du la dagg. voilà foofu la doom di neexee ndayam. mais booy bi nee na natt na la dara new. yee man ab lébu la ma kenn du ma natta. booy bi gis nga ni mu la déggoo ma de kenn du ma natta. moom na fooy xelam rek mais li wax ji di bari sama nopp bi na ci prix toq rek prix. ok na arbitre ne prix man prix laay xam laay déglu mu xam ni Zarko mën a teel a yeewu teel a yeewu. góor gu dëgër ay Zarko yaa wow yaa xeere barki Serigne Bamba dama dëgër de man dama dëgër de comme xeeru raay. ko parce que jàppante woo booy bi nag Zarko. yow man mbay naa ne jour combat mbaru Géejawaay yëpp ay ñëw. waa géej waa Tëngéej ak Caaro yi ñëpp ñëw. ñoom la déggee tegoo ma de ñoom ñëpp ci ginnaaw barrière bi la ñuy yow man ak moom ak arbitre kese ñëwee de ci géew bi. foofu la doom di neexee ndayam. mais arbitre bu sifflé est-ce que ñeme ngaa taxaw. xeex yow da nga naan est-ce que ñaar dina taxaw. ñaar kay nee na day taxaw. nee na foo nekk mu jëlee la fa. billaay wallaay taalaay du taxaw dama ko xam rek ay mboqam sax duñ ko ne taxawal xaar Zarko. waaye yow muy bëre yow nga ne ay mboqam. daa am xel boobu. Lac de Guiers ko entraîné. Lac de Guiers moo ko entraîné. kii combat média la. coow moo ko booleeg moom ma may ko weccit mais du sax yow ak moom yàlla xam na loolu. billaay te jour boobu du man ak moom bi du ay wax quoi dañ ko koy wan mu koy gis.
du loo xam ne da ngay toog ci média yi waje du man ak yow non non dañ ko koy wan mu koy gis te jour ji dinañ ko wan bu neexee yàlla. côté jàppante bi su ngeen jàppante ñu ne Niang bu Ndaw dàqoo koo bëri ci côté jàppante. yàlla nañu yàlla may fekkee ak tal rek ba ñu egg foofu ba ñu jàppante après léegi ñi doon jugé ak ñi doon wax yëpp dinañ xool ndax li ñu doon wax am na wala amul. bopp mbaam bi dina ñëw. non yow open press bi sax mbaam xuux yi dañuy génn. open press bi fii. ku ko tardé le premier ku ko tardé nga sa musiba. mais Zarko pourquoi bu Zarko bu arbitre di wàcc si Zarko day ñëw ruube stade bi yëngal pourquoi yow loolu. gis nga Zarko bi ngay waxal nii. ak Zarko bi digg stade di bàqu. ak Zarko bi nekk ci biir géew bi. ñetti Zarko yooyu yëpp bokkul. wax laa la wax nag quoi. Zarko bi nga toogal nii yow. ak Zarko bi nga xamante ne day bàqu. ak Zarko bi nga xamante ne mi ngi ci biir géew bi arbitre di waaj a sifflé. du sax benn. non bii mooy bu baax bi buy wax loo xamante ni nit dina ko bëgg jël. boobu dof bi kàngaana bi mooy dugg stade. bii laay commune bi maa noonu ko ni baakan sa jagi mi jagat sa jagaani mi jagat bandam si mi nangi ma boo yow seel maa be njaltu haala ka gasi men certi ma booy bii laay walaay booy fu ma ko jàmm mu daanu. waaw mais ay moromu ay mën ko Mbaye Gouy Gui jaar na fi du moom ci lenn Mbaye Gouy Gui ko ëpp ci kaw ba ci suuf non dama la Mbaye Gouy Gui moo ko ëpp ci kaw ba ci suuf gën ko ñeme. moom mun naa yëgal sama loxo nii baa ko mu jàpp ba pare ma ne arbitre sifflé ma jàngal ko bëre. ñeme nga loolu yow. waaw looloo gën a ndaw sama waa yow mooy loolu day dara moom Arafas dama ko ni jàppal ba pare mu jàpp ma sigi bëre moom ay mbay jaaxaluñu saraxam jafewul mbuusu meew la rek ak sondel juróom saraxam jafewul. Niang bu Ndaw saraxam jafewul mbuusu meew la rek ak sondel juróom. Saraxam jafewul. Niang kay li ma koy wax mooy dama koy ñaanal jàmm di ko ñaanal wér ak wérle ba jour ji comprendre nga mu ñëw stade ci jàmm ak wér comprendre nga mu fecc lu neex ma bàyyi ko nag 14h ba 18h moom daal na jël lépp waaw man bu bëggee sax mun naa déglu sama musique teg sama casque xam nga tegle samay tànk bàyyi ko mu fecc ma koy applaudissé mais di 20h jëm ci kaw carte gi day dëbbu. boobaa njaaxo bay jël. mi ngi woote open press. mi ngi mais gis nga waaw mais na kii na def lépp na sottee ko ay biteel rek def lu ko neex. gis naa fa bopp mbaam ñu indi ko tey xaw ma fan ay saw yi nga daan indi. seeraasu mbaam bee ngi nii si ginnaaw. déggoo ma de man la seeraasu mbaam bee ngi ne xoolal puusal jëlal ko seeraasu mbaam bee ngi ne seeraasu mbaamu xuux bi mi ngi ne la fii rek la am ñoom fii lañ jënd seen mbaam ñoo leen jaay mbaam te xam ne seen sarax lañ leen jox munuñ ci dara seen sarax la. mais Zarko est-ce que xam nga ni tey boo daanee Niang bu Ndaw kenn xamul nag lan mooy xew. bàyyi ma nga naan tey boo daan waaw yow daan Niang bu Ndaw day fee. mais dama ne yow soo daanee Niang bu Ndaw non mais daan ko du fee du ma yóbbu fenn. mais pourquoi kon non mais c'est parce que maanaam situation la rek. mais du ma yóbbu fenn man xam naa ne du ma yóbbu fenn. fan la may yóbbu Niang. waaw mais dañ lay fay loo xamante ni yow da lay koy jaral nga jël ko dem bëre ko mais dans la vie tout est risque et la vie celui qui ne risque rien n'aura rien dans sa vie tey Zarko tey exploit bi mu def nii mosoo ko dégg ci làmb. nga toog 5 ans bëri woo ñëw def 4 ans def 1 an def 4 combats 4 victoires successives ban bëri ko mos a def loolu c'est pas donné à n'importe qui comprendre nga mais loolu yëpp risque la donc loolu nekkul loo xam ne lu ñuy jaaxal la te du Niang moo ñu koy yaaxal. léegi ñu ngi naan bu fekkente ne dafa daan ki nga xam ne mooy Zarko maanaam surprise la. du ma daan da dul am nga xam bu fekkee daf ma dul daan. fekkee fu muy fekkee dafa dul am buñ taxee sama bët sax Niang mënu ma daan waaye doo xool vaar laajal ku ma ne woon dama laajal ku ma waxoon dafa may vaar ko mbaa Modou Lo Boy Niang mu kenn du ma vaar. mais bii nii mën na laa vaar yow yaa bàyyee vaar yow wala ma vaar la yow. yow man waxuma luñ may vaaree de yow yaa wax luñ lay vaaree. mooy lan.
dama ni la. à tout moment surprise mën na am Niang bu Ndaw mën na la daan. ci sama combat man. sa combat yow. non non loolu du am. surprise du am man lu métti arbitre sama loxo lay yëkkati lu coow li bëri xaw ma keneen ne mais arbitre sama loxo lay yëkkati man. waaye man aw ma dara lu ma koy wax loolu problème am la na jël feccam yëpp yooyu man lu may wax waa Grand Yoff autorité yi nañ jàpp ci combat bi jëndal supporters yi billet comprendre nga ñoom Boubacar Camara ñoom Khalifa Sall comprendre nga ñoom Angèle Fall ñoom Modiob le maire comprendre nga ñoom la ñuy wax ñu jëndal jeunesse bi billet ñu dem seetaani ñoom Ibra Gueye DG carrière comprendre nga ñoom comment dirais-je grand bi dëkk Daaru fii waay sëñ Abo Mbacke Thiam comprendre nga ak ñoom Ndeye Seynabou ak ñoom madame Biliba dañ leen wax ñu jëndal population de Grand Yoff bi billet ñu dem seetaani parce que ñoom loolu ñu mënal parce que ñoom bu ñu soxlawee dëkk bi ci population bi la ñuy dem kon donc population bu ñu xewlewee nañ leen jàppale jëndal leen ay billets yaa ngi dégg ñu dem seetaan seen mbër xam nga jëmmal seen gox parce que làmb affaire de gox la ñoom ci loolu rek lañ leen di woo ñu ñëw jàppale ñu jëndal booy billet ñu dem seetaani taaral bis bi ñu feete ko xam nga dem neexal stade xam nga ñun waa zone 7B ñëpp bëre Zarko bëre daan ñu jël suñu drapeau ñibbisi loolu kese la man ne maay dóor lépp man lépp maa koy def maa koy njëkk a dóor maa koy njëkk a jàpp maa koy njëkk a daan maa koy njëkk a jàpp maa koy njëkk a daan var waaw léegi yow lan ngay teg soo ma vaarul. non man kay Aïssa laay teg. Aïssa am na jëkkër Aïssa il est marié waaye Aïssa non yow kay xam nga looy teg da ngeen di teg Dakar People su ma ko daanee ma moom ko. Aïssa nangu nee na nangu. nañ ko signé. Aïssa indi kayit yi ak big bi. ñu signé loolu. non duñ ko signé Aïssa mu jigéen la dama koy bàyyi mu liggéey gënaal moo gañoon sax dama ko koy mayaat. waaw mais di sant ñëpp di sant. bépp xeet boo xamante ni mi ngi Grand Yoff mi ngi zone 7B de Grand Yoff séeréer joola bambara njaago xam nga bay nu ngi koy ndere ngi pepel yi suñu mbokk ndere ngi nag xam nga ñu ñaanal leen ñu sori ci coupe bi gannaaw ñun génn nañu dañ suñu ne jëttu ko faala wanaa nguy ko dem leen football yi jëmmal jàppale waale Sénégal comprendre nga parce que ñun ak ñoom ñoo far Sénégal mooy Guinée Sénégal mooy Gambie Sénégal mooy Mauritanie Sénégal mooy Afrique parce que Sénégal ngay ñëw xeet yëpp nga fiy fekk te ñëpp dañuy nekk ci jàmm di ñaan xam nga loolu yàlla bu mu fi jóg yàlla bu mu fi dañ parce que Sénégal rek la am comprendre nga xeet bu mënti ñëw boo ñëwee Sénégal ñu yaatal la ba nga bokk kon dañ koy wax Afrique rek ñëpp nañ doxee noonu ñu yaatal ñu xam ñëpp ay africain la ñu Coupe d'Afrique bi xam nga mënul jaxase mënul def dara daf ñuy gën a boole comprendre nga di ci sant yàlla bu baax a baax di wax ni xam zone 7B nañu waajal le premier open press bi fii la ci terrain jeudi fii la ci terrain bi quoi incha allah waaw mais c'est normal non yow waxuma la ñaar rek ñi muy àndal sax am nañ problème tëgg katam yeeg policiers yeeg journalistes yeeg ñëppay am problème yéen xam nga ñen la seen yoon nekkul ñoo xam ne ñu ngi sama côté waaye ku ne côté bële yërëm naa la de non yéen xam naa ne kii moom Dakar bi moom sama wet lay nekk ndax moom fu ma daw dina ma topp non déggoo ma ni la xam na lay dem li fiy jógee di dem xam na ko te bëggul mu laal ko moo tax fii rek lay nekk. léegi 20h ñu xaar. 20h demal la yéen 20h du ngeen xaar de sama kër ngeen di njëkkante ci canal bi ngeen di njëkkante incha allah bu neexee yàlla di bég ci yow bu baax a baax di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñooy mbëru Grand Yoff yi di nuyu entraîneurs yi di nuyu président bi aussi Aline Badara Kebe di nuyu mbër yëpp bàyyiwuma kenn xam nga di nuyu aussi président fans club bi Baye Guilé Lamine Guewel xam nga di kontaan si seen taxawaay comprendre nga ñi ngi liggéey ñi ngi jéem donc dañu mooy li may wax rek laay waxaat autorités yi nañ jàppale booy encore une fois parce que lépp suñu propre moyen lañ koy defee donc yoon la xam nga ñoom ñu ñëw jàpp ci yokk ñu doole parce que Grand Yoff jeunesse su Grand Yoff loolu rek la manqué mooy jàppale autorités yi nañu gëstuwaat jeunesse bi même aussi professionnels yi ñu am ñoom Cheikhou Kouyaté ñoom Formose Mendy ñoom Moussa kii comment dirais Moussa Koné nañ ñëw jëndal gars yi billet gars yi dem seetaani làmb ji loolu mooy lu nice ak doomu Grand Yoff yi nga xamante ne ñu ngi ci kaaw bi dañ jàppale booy jënd seen koñ ku nekk jënd ñaari bloc booy dem seetaani moo gën a nice mais toog di dégg chaque année chaque at
ngeen dégg Zarko di wax waxu billet dafa war a jeex da leen jënd billet yi booy seetaani wa salaam. Aïcha ñëwal Aïcha nuyu nañ la. waaw maa ngi lay fay bu ngi baax waajee combat Zarko. waaw comme dab rek lañ koy waajal di xam ne booy foog nga yëndu mais da ngaa juum. daa juum waroo ko laal booy da ngaa juum ñaabu ndaw Zarko mooy man maay moom man maay Samba Suuna waaw da ngaa juum trop tubaab bi dana jeu fii boo ko log oma di da ngaa juum trop booy sawaay min mi woni baakan de sa jegi mi jagat sa arimi arani ni woni baakan bu arbitre sifflé xam loo am si lamb gi 17h 18h kon ni ko doon waxee ñeneen ñi wax nañ ko Ada Fass wax nañ ko Diène Kairé wax nañ ko ñeneen ak ñeneen 17h nga am ak 18h mais 19h bu jant bi commencé dugg lu waay waxoon ni nga ko waxaat déggoo Zarko naan Samba Suuna loo wax bulal 4 incha allah naa wax maa ngi woon ak buuba sim borom mboto yi géejewaay déggoo xam na lay am si lamb ji déggoo ñun amuñu kenn ñun yàlla c'est pas du marabout c'est le Dieu ñun bu ñu ñëwee c'est le Dieu moom la ñu indaale Zarko mooy diriger mooy def lépp ñaa day xaar lu koy daane sax du ko xam billaay wallaay lu koy daaneel du ko xam ñaa boo entré 10 ans Zarko moo la mën benn baaraamu Zarko moo la mën déggoo mu ne moo mën moo ëpp doole moo gën a féete paa xale bu ko moytu nag da lay noxu xale yi wax leen Samba Suuna loo wax. Samba Suuna loo wax. ne leen Samba loo wax. Samba Suuna loo wax. ma ne du tiit du ragal du ko def mooy taalibe borom daaru Grand Yoff la dëkk malfaiteur nga nag Zarko di lay linjaa Bouba Sim ñu ngi lay woo si lamb ji sama xarit borom asalem Grand Yoff yaa moom lamb ji lamb bi nag lamb Bouba Sim la. slogan bu bees bi. bi ngeen génnee Zarko. waaw muy moo mën moo ëpp doole moo gën a féete paa xale bu ko moytu da lay caw déggoo Modou Lo ñu mu jotal bëre yëpp Zarko bu leen jàppee da leen di caw par benn boo xoolee Modou Lo rek gis nga Zarko ñoom ñaar nii la Zarko man ak moom dafa yàgg maa ko yàgg tëgal depuis ba muy bëre mbapat combat ñoom caat booy bambara ñoom bàcci seeraas ñoom mbay guy gi ñoom fisit seen combat yëpp man Samba Suuna maa ko tëgg Zarko mais ñaa bu ndaw ñi koy tëggal dañoo pare te gis nga ñaa li muy feccee stade mais ñaa moom déglu ma la wax ñaa fekk rek la am si làmb ji ambiance bi da nga ko koy bàyyil sama mbër ànd naa daal bu saf lay indi xal pulaar bi ñun ay njaago lañu ay deretu njaago mooy daw suñu yaram barki Serigne Bamba ñu koy tëgal waa Géejawaay dama bëgg ngeen sañse ba jekk teel a ñëw teel a jël place mais ñu ñooy diriger si kaw man su ma duggee si stade gi mooy gisee nii beneen Samba Suuna ngay gis beneen nit ngay gis loolu ñëpp xam ne ko lamb ji passé gis ngeen man ak Zarko ba mu yëkkatee jël bitel bi xëpp ma ko sotti ma ko man mii la xëpp bitel bi non Zarko mooy bandi mais loolu suñu baaxu pourquoi moom mu xëppoo bitel par yow déggoo loolu suñu baaxu maam la déggoo moom déggoo lu mu doon instant nii maa ngi correct nii non baaba la kat bu la kat gaynde laay doon gaynde damay doon dof xaar Zarko sotteeku bitel par yow sotti wala waaw de loolu am na leneen luy ñëw lu gën a garaaw loolu xam loolu lañ def rek non loolu waxuma la yëngal dëkk bi ay gàllaajam ba xëppaale ko ki koy tëgg xam nga lamb gi dama lay xamal lamb ji géew li bëri na man maa si gën a doon booy yaa ngi dégg lamb ji man maay seul tëkkat boo xam ne maay ànd ak mbër bi si signature fu muy dem si àdduna ñooy ànd bu demee Gambie ñooy ànd fépp ñooy ànd bu xeexee ma xeex lu ko dal daf may dal lu koy waage dal na ma ko dal man parce que xam naa sama diggante ak moom yàlla moo ñu boole di ba may doon xale man moo tax àdduna ñëpp xam ma man bu bàyyaan bëri damay bàyyi tëgg parce que Serigne Fallou Mbacké. mais ban sañ sa lañ mën a xaar ci Samba Suuna. waaw si keroog moom li nga sañ sa mais man ndeysaan man du ma ñëw man solo may jasin rek ay costume ak yooyu de man Baye Fall laa man laxasaay laay sol sama tengaado dóor sama sëru labal ñëw man ceddo laa de booy ñaa am nga bés bu rëy bés boo xam ne xamoo sax fu ñu toll barki Serigne Fallou Mbacké wax bi bëri na maa ngi dégg si TikTok bi ngay mbele di wax ay Grand Yoff lii ñun waa mooy mais xale la moo tax mais xale dañ koy ganale waa déggoo moo tax ñu bàyyi ko wax bi dañ ko bàyyil mais la kat incha allah si kàttanu yàlla fecc mi ambiance dañ koy bàyyi mais bu 19h jotee Zarko moog gémi la xam nga ko xale yi loo ma bëgg a wax Samba Suuna la wax ey lu ma bëgg a wax du tiit du ragal du ko def mooy taalibe borom daaru Grand Yoff la dëkk malfaiteur bu ci lamb ji Zarko dina ko linjaa sa ñaanu yaay sa ñaanu baay kon Zarko ñaanu yaayam day def effet ñaanu baayam day def effet mais li ma bëgg a wax
mooy xam nga xale yi dama naan Samba Suuna ñu ne su ma nee Samba Suuna lu ma bëgg a wax ñaan Samba Suuna loo wax ma ne leen Zarko du tiit du ragal du ko def mooy taalibe borom daaru te Grand Yoff la dëkk malfaiteur bu ci lamb ji xam nga lamb gi léegi daa am ay malfaiteur ñooñu du ñu ay bandi Zarko mooy bandi bi malfaiteur bu ci lamb ji Zarko dina ko linjaa ki gi caca ba cee cër jën caca bax ceeb raw rakin manaan ko ñaa doo xool foog ngay gis nag da ngaa juum da ngaa jaawale booy. merci beaucoup Zarko le grand champion ñu ngi koy kontaanee di ko jaajëfal ndax ku ne xam na ne Aïcha combat bi jege na la kaat la juste ko ñëw na ba pare mais yombal nañu lépp macha allah dañu koy jaajëfal bu baax a baax la grand champion Zarko borom Grand Yoff di wax nag am na combat bu mag bu muy waaj moom ak ki nga xamante ne nii mooy ñaabu ndaw ndax boo xoolee ñaabu ndaw xale la mais dafa bokk ci révélation bi. Zarko aussi mi ngi ci biir làmb mais ba tey mi ngi topp xale yi di bëri ak ñoom li muy wax rek moom it nee na xale yi lay jël noggatu leen pour daal leen loolu nag yàggatul la kaat la incha allahu rabbi di wax yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm salaam ñu fekkee ko tatal ko di wax nag open press tamit jeudi la nañ ko gën a waaj ñu ngi koy jaajëfal Zarko la grand champion di ko biggee di ko kontaan di jaajëfal ñëpp Aïcha tey nag fi lañ nekkoon fi nga xamante ne mooy Grand Yoff ci spécial lamb comme ni ñu koy defee rek kontaan naa ci yow Aïcha di la jaajëfal di wax ba beneen yoon ci beneen émission spécial lamb merci beaucoup jërë ngeen jëf. waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp